Koorka kala bo ci tido fu dima bare ci xente bo yeen ko ti television ma portable wala tablet ma sa leli tawoyam ton mi da hay hunde dada mi hen sabu dum ala ko buri welde o galle bo ci tido esal kajja en wonde ala sana amina en furo su kabe yo ko te ka nyum nyalla yoto ko resto pari foot wala grand place suudi nyalla hal de tan ko wodana ni tum Sing bi, bu ma yaxal sama client bi. Eh, bu ma fondo, client baba la. Eh, ba ci nan mom sama client la. Eh, client ba ci nan client nem ko ko tuddu, nem ko
Rock him for him. I'm having a bubble gum. Bubble gum is 100 million.